ak suñu invité du jour yi lay doon ñu bàyyi peut-être Père Lam mu suñu papa Abdoulaye Lam ñu wéyal waxtaan bi tàmbali ko. ma fi jërëjëf jëmm yi ñu waxtaane tey nag di deuxième xalif général des Mourides ak troisième xalif général des Mourides Serigne Falilou Mbacké ibn Cheikhul Khadim ak Serigne Abdoulahan Mbacké ibn Cheikhul Khadim yàlla nanu leen yàlla feel yàlla yokk seen leer te taaf ñu ci seen barke. Seydou Saliou dana koy faral di wax xel day fattu wala maa ñëw ci laaj bu njëkk bi nga xam ne moom la ñu jagleel sunu invité tey di Abdoulaye Diop fàttali rek ne tey ki ñu solal moom Louga la dëkk di turandoo sëñ Fallou Galas Mbodj def na ba wax bésu tey ji nga xam ne ci la ñuy waxtaane turandoom li may sol yëpp moo ma koy jox li nga dalee ci mbaxana mi mbubb mi tubéy ji mu boole ci nag montre boole ci sijaada boole ci parfum nee na lépp moo ko def ci waxtaan bi ñuy waxtaane turandoom yal na ko turandoom fay nee na wax nga dëgg tey am nañu ñaari kilifa yu mag yu ñu war a waxtaane waaye dama bëggoon ngeen may ma tuuti rek bala ñoo ñëw ci ñaar ñooñu ñu fas yéene waxtaane tey ci guddi gi ñu def tuuti taxaw rek ci ngëneel yi nga xam ne ñoo lamboo ci guddi tey ji ndax tey la laylatul xadar ci ñu tënku ci yoonu murit ku ne laylatul xadar sa xel dem ci soxna May bintu Xaadima Rasul waaye ku ne laylatul xadar itam sa xel dem ci njabootuk Sëriñ Masamba bés bi tombe itam ak ñaar fukki fan ci koor gi di bésub maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina waaye bésub tey ji tombe itam ak kenn ci yoonu murit kooku nag dañ koy dellu di ko ziyaara suñu président directeur général muy Alaaji Bougane Gueye Dany ndax bés ni tey ci la Serigne Alioune Gaynde Fatma génnoon àddina ñu koy fàttaliku di ko ziyaara sëñ Isaaxa di ko ziyaara itam soxna Astu Gaynde Fatma di ko ziyaara itam président directeur général ndax lu laal njabootu Gaynde Fatma rek laal ko kon dañ doon ñëw rek ci événement yi nga xam ne nii tey ñoo marqué bésub tey yi nga xam ne nii moo ñu fi dajale tey di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ji laaj nag laaj bu njëkk bi Serigne Ablaye nga ñëwal ñu rek ci événement yi nga xam ne nii ñoo tënku ci bés bi te lépp di ngëneel. waa kay jërëjëf ci laaj bu am solo boobu dama ubbi léegi ci nuyoo di leeral ndax réew mi léegi loo fi wax da ngay leeral boo bëggee noppalu lu ko mooy rek dañ lay jàppee noonu te fekk du sa yitte bayit boobu ma waxoon ni seexal islaam moo ko wax ci Serigne Touba te mu nekk ci ruuhul adab ma firiwaat ko pour réew mépp dégg ko dafa wax ni faqat qaala fi haazal majaalil amjadi xadimu taaxal maliki ahmadu fa laysa yaksibu sawaadal jismi balaadatul fattaawu sowal fahmi seexal islaam maam Ibrahima Ñas dani ni mu ko waxe ñu ni ko kan mu ni liggéeykatu yanantu bi Sëriñ Tuuba xadimu taaxa liggéeykatu taaxa ni mu ko waxe ci majaalam yooyu nga xam ni ya gën a màgg ca la bokk muy masaalikul jinaan almaliki moom nga xam ni mu ngi aju ci ngiiru imam Malik ñu ni lu mu wax mu ni fa laysa yaksibu sawaadul jismi balaadatul fata wa sool fahmi mu ni ñuulaayu deru nit du waral ci moom ñàkk compréhension wala ndofam bu ñu jàpp ni ku ñuul rek dafa nga war a doon léegi nag li tax seexal islam wax ko mooy dafa bëgg ñépp fàttali ko waat ndax loolu day wane mbaaxam mu ni ne ko Cheikh Ahmadou Bamba waxe woon ñuulaayu der bi du waral ci nit ñàkk dégg ñàkk compréhension wala ñàkk cër ci islam loolu nag mu cité waat sëñ Touba ci róowul adab loolu laa doon leeral wane ni kon mag ñi dañu bëggante woon ndax su mënee jël référence jël ci Cheikhul Khadim te mën naa jël fu nekk ndax fi mu toll ci yàlla day wane ni ñoom ñëpp benn lañ ñoo bokk lu ñu bëgg bokk ki ni roy di yenant bi kon looloo taxoon ma wax bayit boobu su ko defee mbokk yi xamee ko noonu loolu mu nekkoon suñu jublu ñu ngi sant bu baax ci sa laaj bu am solo boobu waaye bala ñu ciy dugg ñu ziyaara xalifa sëñ Fallu di sëriñ Abool Baraka nga xam ne tey moo toogal sëriñ Fallu
ak mboolem njabootu sëñ Fall ziyaare sëñ Siidi Mbàkke mu sëñ Abdul Ahad mi nga xam ne moo yilif mboolem njabootu sëñ Abdul Ahad ak seeni rakk ñëw ak yow ci laaju solos guddik tey muy laylatul qadri day jar nag préciser ni guddi bu mu ci doon baax na loolu la sëriñ Tuubaa jàngale ndax léeg-léeg ñu ni sëriñ bi lii la wax waaye fekk moom sëriñ bi donn gi mu donn yanant bi alayhi salaatu wasalaam moo tax lépp lu mu gis mu amal njariñ xeetu yanant bi da koy bind jox ko ñépp léeg-léeg sax am xasida bu ñu wax sëñ Tuubaa ko bind fekk bind ko comme lu demee ni kalaamu da ngay dégg ñu bari naan moo ko bind fekk jiitu na fi boo demee ci téere bu ñuy wax awnu ulamaa yi saalihiin da nga fa fekk xasida boobu la tax sëñ bi indiwaat ko dafa xam ni kiis la day ubbi xelu nit te moom daa doon yanant bi lu baax fu mu am da koy wax boo seetloo ni mu bind ci masaalikul jinaan danay wax imaam Ghazali waxoon na nangam jël ci moom référence wala mu wax la loolu lépp day wane franchise ak modestie ku ne nga jël ci moom référence loolu moo tax sëñ Tuubaa ci ni mu jàppe laylatul qadri fekk na am na ñu jiitu woon bindoon loolu boo demee ci téere bu ñuy wax nuzhatul majalis jàngkat yi xam nañ ko wala nga dem ci téere bu ñuy wax duratu naasixiin fekkoon nañu wax ci laylatul qadri am calendrier bu ñu jàpp sëriñ beet loolu dana koo bàyyil ñu tënku ca waaye nee na bis bu dee seet leen ci laylatul qadr maanaam fanweeri fan yépp rek bis bu mu ci doon rek boo gisee fu ñuy màggal sax màggalal ngir rek tuyaaba ji nga amaale ko ci su ko defee am na ñu bokk ci njabootu sëñ Tuubaa ñaar fukki fan yi juróom-ñaar la ñuy màggal te sëñ Tuubaa leen yilif loolu lépp lim ñuy wane mooy bis bu nekk mën na ko cee nekk ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni nañ koy seet mu ëpp ci fukki fan yu mujj yi mu wax ni nag su ngeen demee ba xam ko na ngeen sant yàlla waxoon na ko sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha léegi nag tënk boobu nu sëriñ Tuubaa jox te nga xam ne lu yàgg la woon am ñu ci tënku mooy lakazun niyatun sëhëkun rayaz xàkkajun jukkatun saakun mayiz loolu mooy lan lakazun mooy yawmul ahad bu fekkee dañ ko weeru koor bisu dimanche weeru koor su commencé ci bisu dimanche ñu njëkk koo woor bisu dibéer mu ni kazun keef 20 la razayin 7 boo ko boolee am 27 Sëriñ Tuubaa ni kon 27e nuit la loolu mooy lakazun 27e nuit mooy bu ñu wooree 26 jours guddi googee bu ñu ndogoo ba noppi looloy 27e nuit gàttandu guddi ga nga xam ni bés ba ca topp lay gàttandu mu ni kon su fekkee dimanche ngeen door weeru koor lakazun ñaar fukkeel bi guddi ak juróom-ñaar lakazun niyatun su fekkee bisu yawmul isnayni bisu altine la ñu door weeru koor yatun yanara 10 la taa tànk 9 19e nuit ci la doomam sëriñ Son bu Mbàkke génn àdduna mu ni niyatun waaye saxëkun mooy yawmu sulasa bisu talaata bu ngeen ko umee weeru koor hëkkun xalkubeer 5 la keef 20 boo ko boolee 25 ñaar fukkeel bi guddi ak juróom rayas yawmul arbaa yi bisu àllarba su ngeen ko dooree weeru koor yaz yanara 10 razayin 7 17e guddi lay doon xàkka yawmul xamis bisu alxamis su ngeen ko umee weeru koor kajun lay doon keef 20 jiim 3 23e nuit jukkatun yawmul juma bisu àjjuma su ngeen ko umee weeru koor katun lay doon keef 20 taa tànk 9 29e nuit saakun mooy yawmu sabti su ngeen ko umee weeru koor akun lay doon mooy ren bi ñuy weeru koor bisu gaaw la njëkk a woor kon akun lay doon liif gi 1 la keef gi 20 21 mu ne kon 21e nuit mooy nekk seen weeru koor tey la ñaar fukkeel bi fan bu ñu woor guddik ñaar fukkeel bi benn mooy tey mu daal cee teg nag daal ni mayis ràññale ko bu baax te mokkal li waaye Cheikhul Khadim daana toog ba mu yàgg diw di màggal Laylatul Qadr mu ne ko ku la wax tey la mu ne ko dañ ko jàppoon ci tënk sàngam mu ne nag du tey toogal ba ma wax la ko ñu toogaat bis mu wax ko ndax moom sunu borom da koo xamal lépp li fàdd yenant bi daa ko xamal lu fàdd Jibril di ko feeñu di ko wax liy xew waaye dafa bëgg booloo jullit ñi mu tënk ñu foofu waaye nag fu ne mën nañ koo màggal te dañuy am ci tuyaaba ji Laylatul Qadri nag day guddi koo xam ni dafa ëpp doole junniy weer da ngay gis ñu ciy juum jàpp ni dafa tolloowul da koo ëpp la wax xayrun min alfi shahr
ëpp na junniy weer ci jaamu yàlla yonent bi dafa mës a toog saaba yi wër ko sallallahu alayhi wa sallam muy nettali ci Sam'unul Ghazi jàngkat yi xam nañ Sam'unul Ghazi mu nga ca Duratu Naasihin muy nettali jihaad bi mu def fi sabilillah demoon na ba yor benn ngaamu gëléem di ko xeexe bu ko mësaa dóor dina rey lu bari ci yéefari waaye jabaram moo mujj trahir ko ci gàttal damay bañ waxtaan bi gudd trop jabaram moo mujj trahir ko ba xam secret ni kawaru sikkimam dafa am ay bijaaw yu ci nekk feeg deñul kenn mënu ko daaneel mu jaay ko ci yéefari ñu mujj ko rey tuyaabay joojee mu amoon nag toll na ci 800 weer fi sabilillah mu xeexal ko yàlla ngir wéetal baatu yàlla nguurug Suleymaan it ñu natt ko ci 800 weer ñu ni soo leen boolee ñoom ñaar day nekk junniy weer yanant bi nag ni yàlla may na sama xeet guddi goo xam ne bu ñëwee ci laylatul xadr lay doon mooy guddi goo xam ci weeru koor lay am guddi googu bu ngeen ko dundalee ci lu rafet jàng alquran waaraate def salaatu ala nabi digle lu baax tere lu bon da ngeen am tuyaaba ju romb Sam'unul Ghazi moom li mu amoon mooy guddi tey gii nag nga xam ni moo tax tey ñu koy màggal laylatul qadri tuyaaba ji noonu la toll ju rëy rëy la ñi nga xam ne tam dañoo tënku ci ñaar fukki fan beeg juróom-ñaar am nañu tegtal inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin ñetti yoon la yàlla tudd laylatul qadri ci saar wi boo xoolee laylatul qadri juróom-ñeenti araf la 3 boo ko multiplier par 9 27 ñu jàpp 27e nii kon lépp tuyaaba la loolu nag lanu sëriñ bi jàngal bëgg nu koy màggal ci li ko gënal nag mooy alquranul karim ndax ci la yàlla wàcce woon alquran xam nga inna anzalnaahu hu ji damir ji mu ngi dellu ci alquranul karim alkitab léegi yàlla dañu dëgg nun yàlla ñoo wàcce téere bi di alquran ñu wàcce ko ci guddi goo gii loolu tam jar na leeral jullit yi du yàlla dafa jël téere bépp wàcce ko ci yanant bi déedéet da koo wàcce fu ñuy wax baytul izzati mooy kërug tedd nge sunu borom fa la wàcce alquran léegi yanant bi ko yàlla yónnee sallallahu alayhi wa sallam mu ko ciy jox ay xam-xam di ko atteel li ñëwagul di ko wax li weesu mais selon des contextes différents moo tax ñuy wax asbaabu nuzul da ngay jàng asbaabu nuzul pour firi alquran ndax aaya bu wàcc am na lu ko taxoon a jug yanant bi dafa war a xam lépp pour gindi nit ñi yàlla nag di jël ci alquran di ko jox par lu mu àttan ndax alquran lépp yanant bi àttanu ko directement ci kawam déedéet ndax bu masaa yéeg ci kaw gëléem bu aaya bi wàcc ci kawam su wàccul ci gëléem gi nee na tànku gëléem gi day damm ndax poids alquran dégg nga yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila alquran loolu la wax dinañ la yenkewel yow yanantu bi wax ju diis ju profond muy alquran nga xam ne bu wàccul si gëléem gi tànku gëléem gi day damm ngir poids alquran loolu nag 23 ans la ko yanantu bi recevoir di ci jël li mu àttan di ko leeral jullit yi ba mu mat yanantu bi génn àdduna bi mu demee nag ci xilaaf ak Seydina Ousmane ci la ko dajale mooy musaf bi ñuy jàng téere bi waaye firiwul dañoo jël lépp wàcce ko ci kawam mais nag li ñu wàcce lépp muy alquran baytul izzati lañ ko wàcce ci guddi tey gi loolu tax kon alquran am wàccuwaay ci guddi gi alquran jooju tamit ñu ci wàcce xam ngeen ni li mu tuubloo ci ay yéefar kenn xamut lu mu toll parce que alquran mënta nekk création doomu aadama ndax am na savant yoo xam ni dañoo weddi woon nubboo ak yanant bi sallallahu alayhi wa sallam lu leen ko yóbbee dañ ni bu fekkee yanant bi est-ce que créé wul alxuraan loolu lañ jàppoon ñoom waaye ñuy dem ba mu yàgg nag ñu ni mënta nekk parce que moom nabiul ummi la mooy un prophète illettré yanant bi jàngul yàllaa ko jàngalal boppam nekkul ku toog ne liiral lii wala bindal lii kon nan la mën a waxee téere boo xam ni la Schopenhauer gis na ko la Soren Kierkegaard di wax gis na ko la Descartes di wax la Galilée gisoon la terre tourne gis na ko la ña nga xam ne ñoom Parménide di gisoon nañ ko ci géographie gis na ko la Diomède di gisoon gis na ko savant yépp la Albert Einstein gisoon gis na ko est-ce que yanant bi mën naa wax loolu ci xelam ñu ni kon du moom dafa am l'être suprême yàlla sunu borom moo jël alxuraan jox ko kon kii moo am dëgg moo tax ku ñuy wax Rosé Garaudy tuub ngir alxuraan ku ñuy wax professeur Vasseria Vaglieri ci Italie Napoli tuub ngir alxuraan ku ñuy wax Maurice Bucaille cardiologue la daan faj ay xol mu ngi dëkk France
dafa seetlu ni saa bu tiimee xolu yéefar yi seen xol yi day def palpitation day yëngutu bu tiimee xolu ñi gëm yàlla day dal loolu jaaxal ko en tant que scientifique di savant di cardiologue mu ni lu tax ñépp di ay jaamu yàlla ñii seen xol yi di yëngutu ñii seen xol dal ci la ni bala ma cee prononcé wu il faut ma xam seen diine mu dem jàngi laa langue arabe ba am ci dégg ba doy xool exégèse yi nga xam ni maanaam firi yi ñu firi tafasir yépp ci alxuraan mu xool koo xool ba jeexal àgg ci sootu Ra'd ala bi zikrillahi tatma'innul qulub yàlla nee na ci tudd yàlla ak fàttali ko ci la xel yi di dale muy nag diine joo xam ni science mën na compatible ak moom li ñuy wax nii la demee kon lii mooy dëgg ci la tuube moo bind livre bu ñuy wax le Coran la science et la Bible na ko jàngkat yi dem xool leeral na ca lu bare bari kon alxuraan guddee ma ngi alxuraan ci guddi gii la ko yàlla wàcce woon te jullit amul lu gën a rëy alxuraan sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax na diggam ak alxuraan xam ngeen sëñ Tuuba daawul yéeg ci kaw lal yi lu mu rafet alxuraan lay teg ci kaw mooy xaritam naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kansi yaa faxra kulli labibi kitaabun karimun min karimin mukarramin li abdin karimin nawara sarxa walgarba kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin xad ala alujma walurba kitaabun azizun min azizin muazzazin li abdin azizin doonahu man xawa qurba fa tuuba li abdin yacbudu llaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni la dallaa isa siqi alxuraan nee na mooy xaritam mooy soppeem mooy docteuram mooy coffre-fortam mooy bànkam alxuraan mooy faj képp ku feebar alxuraan yaay sama trésor yow alxuraan laa def sama xarit man sëñ Tuubaa ci yow laay sàkkoo yërmande yàlla fii ci àdduna ak alaxira ji ma jëm ci yow laay sàkkoo mucc yow alxuraanul karim jàng gi ma lay jàng ci la ma yàlla yëkkatee ba yóbbu ma ci siddixoon yi fi mu ne jiitug sëñ Tuubaa nee na alxuraan a ko def nee na rafa anil qur'aanu raf an qafada man saahu taqaddumi fan qafada sëñ Tuubaa ne rafa an yëkkati na ma ñu ni ko ku lay yëkkati mu ne alxuraan moo yëkkati sëñ Tuubaa du man mii maa yëkkati sëñ bi du ñi ko yaakaar ñoo koy yëkkati waaye alxuraan ji wàcc tey sëñ Tuubaa nee na moo ma yëkkatil boppam rafa anil qur'aanu ñu ne ko nu mu la yëkkatee mu ne raf an yëkkati goo xam ni xafadaa dafa far suufee laaleel man képp koo xam ni saa ahoo da koo metti taxadu mi jiitu gi ma jiitu fan xafadaa ba mu far wàcc kon ndeke alxuraan dafa yëkkati sëriñ bi ba àgg ci niveau boo xam ni soo ko bañee sax bañ ni ko yàlla def da ngay far jëm suuf mais loolu alxuraan moo ko defal moom sëñ Tuubaa alxuraan jooju nag di xaritam tay la guddeem waaye yàlla tànnal ko ci njabootam nag ñoo xam ni ndax waxtaan yi du mën a demee noonu dañuy tënk rek da ngay dënk rek yàlla tànnal ko ci njabootam ñu ci am wàccuwaay xam ngeen Serigne Souhaïbou bu ci la bokk Serigne Souhaïbou bu Mbàkke ci weer wii ci la gane àdduna ci la génn àdduna juróomi fan yi la gane àdduna fukki fan yi juróom-ñeent la génn àdduna mu yoroon liggéey bu rëy di ko jàngaleel alquran kon weeru Serigne Souhaïbou la ci weer wii weeru sëñ Masamba Mbàkke la borom ñetti kaala yi ko gën a nuru nga xam ne sëriñ bi noonu na ko fu ma nekkul boo fa nekkee mën nga ma faa wuutu Seex Masamba borom daarul karim weer wii weeru soxna Maymuna Mbàkke la ndax xam ngeen guddik tay ji da koy dundal ci kaw ndigal 1952 ci la am ñaari ganaari wolof mu toppatoo ko togg ko ba mu àgg mu jóge daarul mannaan ki ñuy wax Ahmadou Mokhtar Mbow politicien di ko baax moo jël otoom abal ko soxna si ñu teg ci ginaar yi soxna si dem ci guddi fëgg magam ju tedd ja Sëriñ Fàllu booba mooy xalifa sëñ Tuubaa mu jox ko ginaar yi ni ko Mbàkke damaa xam ni yaay Sëriñ Tuubaa te sëriñ bi mënoo koo jox lu gën a neex ci moom jox ko alxuraan te yaay Sëriñ Tuubaa tey di guddik alxuraan ma jël ci sama wërsëg ñaari ginaar toppatoo ko ñëw di la ko bégale ngir guddik tay gi sëñ Fàllu ni ko waaw dana dem ba nekk ay junniy gëléem ak i nag ak i xar mu ngo jox naa la secret bi naa ni da ngay taxawoon ni foofu rek ñu daal di jox